asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen bokki jullit yépp ci turu sëriñ Mouhamadul Muntaxa xalifa général bu tarixatul muridiya maa ngi leen di nuyu ci aw turam di leen ndokkeel di ko jottalil ndokkeel gum ndokkeel mboolem jullit yi fi masarixil ardi wa magharibiha jullit yépp mi ngi leen di ndokkeel ci bis bii ñu bokk nga xam ne lislaam yépp a ko moom muy yëkkatiku lislaam di ndamul lislaam mi ngi leen di nuyu te di leen ci ndokkeel di ci sant yàlla ndax lii lépp li muy tegtale rek mooy jullit ñi tamaasuk guñ def ak wixdatu gu yonent bi bëgg ñu def ko moo waral bis yi mu ñu sàkkal muy kori ak tabaski nga xam ne bi mu ñëwee Madina dane maa leen gën a yee ci Muusa daal di watteel naa leen bis yi ngeen doon feetu muy xiidul fitr ak xiidul adha kon ñu jógee nag ci weer wu màgg woo xam ne moo jeex tey moo tax ma ne naam laqad intaha shahru ramadan al mubarak wa baqiya manhajuhu fi taxyir wa yajibu an yakuna hadha al manhaj baaqiyan li yahdina wa yunira lana tariqa wa an yakuna dusturan la nahida anhu علينا أن نضيع الوقت في الكلام وأن نبدأ على الفور في العمل koor di jeex na waaye lim ñu doon jàngal ak di ko soppiku ci suñ jëmm ak suñu doxalin moo fi des loolee nag sama borom dafa bëgg mu loola des ci noonu man ñuy gindi ci li ne ci suñ kanam di ñu leeralal yoon wi ba pakk duñu fil mu war a doon it sarti ni ñuy waxee sarti réew di ko tuddee constitution mu doon ab sart bu ñu tegal boo xam ne kenn du ko jeng li la koor jàngal nga def ko jàppee ko ne constitution bu ñu la indil la boo xam ne waroo koo mooy li war daal mooy koor jàngal nañu ana nag tari lim ñu jàngal rek moom moo ci des waruñoo ne di wax ju gudd dañoo war a jóg rek jëm ci jëf ji loolu moo jot waxtaan wi nag ñu bëgg koo jëmee tey ci damir mooy li nga yëg ci sa biir rek li nga yëg sa biir ma nga xam ne mooy tax nga naan damaa waxtaan ak sama ngeeganaay mu génn ma ci nangam wala damaa waxtaan ak sama ngeeganaay mu def ma ci nangam tubaab yi di ko wax conscience ni ko lislaam fonke ak li ci mbirum lislaam ajoo moom laa bëgg waxtaan wi jëm ci tey boroom xam-xam yi dañoo wax ne yaxasatu damir maanaam conscience bu yeewu bañ a nelaw ak fuugloonteeg yàlla ci foo mën a ne ci sag teew ak ci sag fàddu ci si lu feeñ ak ci lu nëbbu mooy li nga xam ne mooy la yàlla bëgg yonent bi bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam yaxasatul imaaniya googu nag mooy li nga xam ne moom la yonent bi mu agsee moom la defoon mu àtte xoli jullit ñi di doxal seen mbir ba ku ne ci jullit ñi xamoon nga frontière bi nga war a yem ci sa morom daawoo ko jéggi ku ne xam nga la warit te daawoo ci gàttañlu loolu damir moo leen ko mayoon daawut kenn daaw tooñ kenn ndax xam nga ne tooñ warut fu ma wujida i'tidaa'un wala wujidat xiyaana wala wujidat muraawaxaat wala wujida suwarun uxra min suwari fasadil xayaat moo tax jalgati kenn daawut jalgati sa morom la ko wolof di wax kenn daawut wuruj sa morom kenn daawut jiima naxanteeg sa morom rek te li ngay wax jàppoo ko mbooleem melo yooyu yëpp l'islam bi mu taxawee daa faxasaale woon loolu lépp wur bu njëkk ba ñu leen wax arrahilul awal ak ña topp waman tabi'ahum bi ihsaanin ñoom noonu lañ doon doxale di foogloon teeg yàlla buñ waxee da nga xam ne buñ waxee dëgg da nga xam ne ngir yàllaa tax daanañ buñ ku ci masa yorub liggéey bu mu mën a doon moo xam liggéey jàmbur buñ la dénkal wala sa liggéeyu bopp daa nga xër ci xerañ ko wa yaxrisoona alal itqaani fii ahmaalihim te li wa ci laayee tax duñ tappale ci liggéey bi dañuy fexe ba fonk ko loolu lépp damir moo leen ko daa def loo
seen léppi dund dañ ko defoon mooy istishaarun li muraqabatillahi azza wa jalla jiima yëg ne yàlla ak may fuglu am na ci ñoom sax bal rubama kaana baaduhum isa kaana xaaliyan bi nafsi aksara ihtiyatan wa siddatan maa nafsihi wa tarbiyatan laha wa taslilan laha bayna yaday llahi minhu amama annaasi bari na ci ñoo xam ne sax buñ masaa wéet la ñuy ëpp wattandiku ci buñ nekkee ci kanamu nit ñi ndax seen damir moo leen di yedd ci luñ wërta def di leen soññ ca lañ war a def damir noonu leen daa soññee moom ba kenn ku ne ci ñoom wóolu na wóolu gu leer ne moom na bakkanam misaal yi loo bari ndax bakkan Sëñ Tuubaa dalaa wax na ku ne sa taaxum wurus ceebi ji sa bakkan a ko yor boo bëreeg moom ba daan ko rek jël nga sa ceebi bu ko defee ñoom loolu lañ xamoon nag ci loolu lañ nekkoon ku ne yaa moomoon sa bakkan misaal yu bari lañ ci am ci lislaam ndax ni ko waykatu arab boo waxee Suhayru rek wa mahma takun inda mri'in min xaliqatin wa in qaalaha taxfa ala nnaasi tu'labi jikko lu ne ci jikko ci nit donte yaa ngi koy nëbb nit ñi nii lañ ko xam loolu waykatu arab boo wax daanañ laaj am nañ baxdu salafi ñoo xam ne dañ leen laajoon su ila baadu wa kasaalika su ila baadu salafi xan xaddil basari kayfa tariqu ilayhi fa qaala ilmuka bi anna nadara allahi ilayka asbaqu minka min nadarika ila ma harrama alayka am na gaa yu baax yoo xam ne ci ñu wëy dañ leen a laajoon nee na nees di dem fa damm sab gis ba doo ci xool lu yàlla bëggut nga xool ko ci mu ne loolu de mooy ñi ko man dañuy bàyyi xel ne yàllaa nga may xool ñi ko may xool lii xool bi ma yàlla xool nag moom laay ragal moo tax du ma xool lii kon ñoom dañoo wóolu ne yàllaa ngi leen di xool waxtu wu ne moo tax gëm dañoo àgg ci njolaxtanu gëm nag ak ngor gu mat la goo xam ne boo ci àggee moo lay yilifal sa damir sa conscience doo jéggi frontière yàlla yi doo toggoo dara ci li yàlla yi aaye ndare ci ak lu la rëcc lay doon te bu la rëccee da nga ci daal di gaaw génn li yàlla defaale ci bindu doomu aadama lu ci rëcc te fekk nga yoru ngëm da ngay daal di gaaw génn ca te tuub ko te ni ko Sëñ Tuubaa doon waxe nga mel ne jàppe ko ne xalo sawara wu ma joggi duutuma ci joggi wat bu ko defee nag boo jàngee ci téere siire yi da nga gën a xam lii may wax ne ni lislaam ni mu jugte woon ak équipe bi ak raxil wuur bi mu fi njëkk a andi niñ meloon am na boo jàngee ci siira da nga yëg ne Ababacar radiyallahu anhu ittaxasa Umar qaadiyan yaqdi bayna annaasi isa xtalafoo fa ma ataahu ahadun wala xtalafa indahu ahadun wala xtakama ilayhi ahadun wa qaala Umar radiyallahu ma haajati ila qawmin xarafa kullun minhum alladi alayhi fa addaahu wa xarafa allasi lahu fa lam yatajaawaz Omar Aboubacar bi mu doon xalifa dafa faloon Omar ne ko dama laa bëgg nga nekk ab siis di ma atteel Omar toog gisut kenn ko atte ko ci moom mu ne mujtama bu mel nii société bu mel nii ajiwut ab attekat ndax ku ne xam nga limite bi nga war a yem doo ko weesu ku ne xam nga li la warit nga di ko def daal di delloowaat xaali gi Aboubacar ne ko toog naa toog waaye kenn atte suma la ndax ñëpp ku ne lañ la war a attee xam nga ko bari yaa ngi koy jëfandikoo kon noonu la lislaam meloon boo jàngee lislaam da nga yëg ne maxarakatul xaadisiyat ab mooy xeex bi nga xam ne ci lañ iwaanu Kisra gi ngeen dégg foofa la newoon moo yilifoon Iran ak Iraq ak yëpp Saad ibn Abi Waqaas moo fa demoon Saad moomu ba mu demee ba xeex bañ gañee bañ dugg ci biir palais bi ba jël wurus ya fa newoon lu yaag sabar jadd yaag dahab baag lépp ñu jël ko fekk nañ fa sax ab tëppi boo xam ne mën na fanweeri mètre yoo xam ne waa Iran ñoo ko liggéeyoon boobu ca waxtu waa Faris fekkoon nañ ko fa defut lu dul seet kenn nit koo xam ne kenn na xamu ko
mu jox ko loolu mu jóge min aqsa simalil jasirati fi gën a sore ci càmmooñu jasira biñ dëkk ñoom arab yi mu jox ko bagage yooyu yëpp ne ko yutal ma ko Sidna Omar mu yor koom mu rëy mii te koom mi biñ ko jox kenn wëññu ko signé wuñ ko it ne ko boo demee da ngay bind fii xam ne boo lii laa la jox boo demee nga wan ko kayit wi dara loolu lépp amut jaarale wuñ ko ci ay buntu yoo xam ne dañ koy taftish xool ba xam jël na ci dara wala déet ba waa baat yi nga xam ne moom la ñuy jaaral di xool nit ba xam lu mu yor kenn ni jaarale bu fa kooka mu waaxu jóge foofee ca Iraq ba ñëw Madina ne Omar assalaamu alayka ya amir al muminin inna sahadan yuballighuka assalaam wa yubashiruka bi nasri al islami wal muslimin wa haasa maa fi iwaani Kisra mu daal ne Omar maa ngi lay nuyu di la jot li nuyoo Saad di la xamal ne lislaam amaat na ndam lii nag mooy lañ jëlee ca iwaanu Kisra bañ ko dajjee bañ leen gañee Omar daal di koy xool réyal ko lool fa nasara Omar ila hada fastaazamahu wastaktharahu lii bari na di daal di jooy daal ne inna xawman addaw hada la umana nit ñu mën a jëf lii jëfe ko nii ñu wóor lañ nit ku wóor gaay yi fa toog fu ci moom ne ko xam nga loola ko maye Omar laxat xafafta wa xafaw walaw rataata la rataon Omar da ngaa fegu sa njaboot fegu boo fowoon sa njaboot dañuy fo loola ko ñëw ne ci moom tontu kon kii nga xam ne moo doon andi bagage yi doon kenn ku ñu xam doon ku siiw laysa mashhuran laysa madkuran laysa mahrufan doon toon ku siiw doon toon kuñ daa tudd doon toon kuñ xam loolu moo doon xamal ne ndeke liimaan moo doon atte dundub rahilul awal bépp ak ñi topp ci ñoom tey rafetal dañ daa yëg ne lu ñuy def rek yàlla lañ ci bàyyi xel moo tax xulamaa u diin yi wax damir ak itteel gi mu itteel doomu aadama borom xam-xami diine yi ñi jàng diine dañ ne damir conscience lu itteel diine la am na ci ñoom ay bindikat yoo xam ne sax wax nañ ne damir bu yeewu bañ a nelaw meññetum wóolu gu nit di wóolu ne yàllaa ngi ànd ak moom ci waxtu wu ne ak ci barab bu ne bu bàyyee xel loolu mooy garab gi nga xam ne mooy meññi nga am damir bu yeewu laaye wii nga xam ne moom la wax ci suratul jidaali suratul hadidi moom la suratul waaw dama bëgg a wax ñaar dafa wax ci suratul hadid ne wa huwa ma'akum aynama kuntum loolu ci suratul hadid la ko wax delluwaat wax ne ci suratul jidaali ne alam wa huwa ma'akum aynama kuntum mooy maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne alam mu daal del waxaat ci suratul jidaali ne alam ta'lam anna llaaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kanu xanaa xamu leen ne yàlla mi ngi ci asamaan yi mi ngi ci suuf si ñett ñuy deyaale nañ yëg ne yàllaa leen ñeenteel juróom ñuy deyaale nañ yëg ne yàllaa leen juróom-benneel lu gën a néew loolu ak lu gën a bari loolu nuñ mën a toll bu ñuy réunion nañ yëg ne yàllaa nga ci seen biir loolu yàllaa ko wax ci alxuraan ci suratul jidaal kon wóolu goo wóolu ba am meññeen mii moo lay may nga rus yàlla ci la fadilatul xayaa yi di mën a amee ba doo gàttañ lu ci topp yàlla doo jege lim lay aaye bu seytaane bu la këfee ba jengal la damir boobu mooy garde bi nga xam ne moo lay delloosi moo tax yàlla sax wax na ko ci ba tey ci alquran inna allazina taxaw isa massahum taifum min alseytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla taragal moom bu leen seytaane këfee dañuy gaaw daal di dellu siwaat ci yàlla ceeñeeri seytaane daal dem ñu daal di mën a jàll ndax ñoom bu ñu wéetee danañ yëg ne wéetuñ ñoom dong
yàllaa ngi ànd ak ñoom ci lépp te it danañ leen wóor ne it yàlla boole na leeg ay malaaka yoo xam ne ñi ngi leen di enregistré wa hunaalika min al malaikati man yusajjilu alayhi aqwalahu wa afaalahu tey loolu yàllaa ko wax moo ko wax suratu Qaaf ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid baat boo wax rek raqib ak atid ñu ngi koy bind sa ciri sa ahdaawul jasadi yëpp bu yowmal xiyaamee alquran wax ne suratu tafsil ne yëpp danañ la seere ñoom ñëpp waxaaloo li juloodihim lima shahidtum alayna qaalu antaxana allahu alladi antaxa kulla shay wa huwa xalaqakum awala marra wa ilayhi turjaun buñ demee yowmal xiyaam ciri da ngay gis ku jóg ne ci ñi dul julli rek laa koy misaale ñu jóg ne yàlla lu tax suñ cër yi di ñu seede ñoom ñooy wax ak seen déedéet ñoom nit ñi ñooy wax ak seen der yi lu tax ngeen di ñu seede lii ñu ne yàlla mi ñu bindoon tam ku mu wax loo nga wax moo ñu wax loo sëñ ñoo bañ te moo leen bindoon naka jekk kon ñoom lii lañ doon bàyyi xel gis nga payu ko ragal yàlla ak sàmmonteeg sa damir ci adduna lay tàmbali soog a àgg àllaaxira boo demee ci qissatul fataat allati nasahat ummaha bi adami qish fi labani fi xilaafati Omar ibn Xattaab Omar daa defoon ab loi boo xam ne dane bu kenn njarati sow ndax arab yi daanaka sow la ñuy dunde sow ak tàndarma rek mu ne sow bu ma gisati benn jaaykat njar ko di ko jaay ndax loolu wuruj la waaye bu guddee nag dara génn di doxantu di xool ba xam li muy digle ñu ngi koy def di topp kër yi te doo ko xàmmee Omar di waaxu guddi ba gis ndey ji fi xilaafati Omar fa xaalatil fataatu lil ummi inna amira al muminina nahan naasa an yaxussoo xanaa yëgoo ne amirul muminina nahan naasa an yaxussoo nee na woon bu kenn jar fa xaalatil ummu inna amiral muminina laa yaraana nday ji ne ko waaye amirul muminina gisuñu njaral soo mi nga naan fa xaalatil fataatu isa kaana amirul muminina laa yaraana fa inna laaha yaraana wax ju rëy jooju la ko wax bu fekkee buurub jullit ñi muy Omar gisuñu it yàllaa ngi ñuy gis fekk Omar a ngi koy dégg Omar ci ëllëg sa nam ko faye daa toppatoo kooku ne xale bu ji bi doon wax lii la nga xam ñu mu jël kooka dugal ko may ko doomam kooka mooy maami Omar ibn Abdul Aziz mi ngeen di dégg muy juróomeelu xalifa bi moo ko meññ te lii ko may dëggal googu mu dëggoon rek ci la ko Omar jàppe wër ko fekk moo doon rondal boppam mu daal di koy jël yóbbu ko ne ko yow dama lay may sama doom mu daal di bokk far ci usra bi kon ndeke kon sàmmonteeg sa demir dana may nit ci adduna njëkk a suñuy dem alaxira bu ko defee nag ñu daal di xam ne sàmmonteeg damir dana feeñ ci par kenn nit kookee mooy tax bu ko kii defee ko mu àgg ci société bi mujj société bi daal di mel noonu ndax al mujtama ibaratun an majmuhi afraad rek bu ko defee nag ñëpp ku ne ci la ngay liggéeyee boo ci sàmmonteeg sa damir léppay baax fa isaarahal mudarrisu damirahu sa yaxruju min taati yadayhi talamis nujaba dégg ko mu ne bu fekkee jàngalikat bi sàmmonte nag conscience am elaw yu baax lay génne bu fekkee docteur bi sàmmonte nag conscience am feebar yi dana néew ndax dana wax nit ñi dëgg wax leen li leen di faj ba bu ëllëgee ku mu gis ci xatarit mu tellaa xupp ba nga ragal ba ñiy wopp danañ néew bu fekkee baykat bi la bu fekkee sàmmonte nag damiram li muy bay buñ ko jaayee dund bu baax lay doon ndax mboolem lu ñu naan baaxut ci wér-gu-yaram du ko ci nangoo def liggéey yi ci des yëpp it noonu loolu lañ mi koo xam ne dañ laa jël di la liggéeyloo it boo sàmmonteeg sa damir doo juyoog ki la jox liggéey bi di la liggéeyloo waxtu wu ne bu ñëwee dalay ndokkeel ak gën laa yëkkati kon loolu baxdu xulamaa yi ijtimaa ci lislaam ñoom nee nañ
psychologue yi ñoom nee nañ damir mooy ñi nga xam ne dañoo jàngale islam ba di ay psychologue nee nañ damir mooy wàllu bakkanu nit bi nga xam ne moo koy leeralal yuwaddihu lahu ma huwa alxaqu wa ma huwa albatilu ma huwa alxatau wa ma huwa alsawaabu wa huwa yaxtalifu min shaxsin ila axar wa yanbaxi garsu damiri lada al abnaayi min xilaali tansiyati daaxil al usrati ñoom dañoo wax ne damir mooy li lay xàmmeel ne lii dëgg la wala lii neen la wala lii njuumte la wala lii ak njub la kon li war ci ñun borom kër yëpp mooy ku ne teel a jëmbat damir ci say doom ba ñu màggaale ko bu ko defee lii ku suñ yoon wii tax nag loolu mën a yomb moom la Sëñ Tuubaa indi ci way yii wastahi min nasari rabbika al alim fa hadamul xayaayi chimatul layim del fexe bay rus yàlla la Sëñ Tuubaa wax ndax ñàkk kersa kat jikkoy ku yamaay la mu dellu wax ne wajtahidan wa bi fadlihi siqi laa bi la si tasaa wa iyaahu taqi déerlu farlul te déerlu ci yàlla rek ak ngëneelam waaye bul déerlu ci li ngay jëf ndax ku ne li ngay jëf sa digganteeg sa borom na nga yëg ne manqué na ci li nga waroon a jëfanteeg moom waaye na nga koy fexe ragal rek walhima masrifannaha lil xaqi subhanahu laa taltafit lil xalqi sëñ bi nee na boo bëggee dund damir bii sa itte yëpp na nga ko soppi jëmee ko ci yàlla bul xinte woo mbindee fii te it mu gën ko tënk ci way mu ne fa man yeddan yaqinahu limal wara yesunnahu fiihi fa xumrun sookara ku ne li la wóor ci sa bopp boo ko jëndee li nit ñi jort ci yow ñoom dañoo jort rek ndax yow yaa xam sa bopp li la wóor ci sa bopp boo ko jëndee li la nit ñi jort mujj nga ne naa bàyyi li ma wóor xëy na lii nit ñi jort ci man moo am neen ab dof nga loolu Sëñ Tuubaa wax kon nag nañ xam ne lii mooy doxalin wa rafet bi nga xam ne ku ko def rek sa damir daal di dund daal di doon garab gu mag bu am meññet wa kuffa anhumul asa wa ahtihim xuquuqahum wasbir asan min nahwihim sëñ bi nee na da ngay muñ lor yu jóge ci mbindeef yi te ku ne nga jox ko àqam te ku juum ba lor la nga muñ ko ngir yàlla ma siyaasati nasihati abat ak nag di leen laabiire li ngay wax lépp nga di leen laabiire yor politique bu laabiire bu rafet boo xam ne da nga koy jëmee ci doomu aadama yëpp wa shafqatin ak sopp leen te wa rahmatin ak yërëm leen doona xasad bul iñaane kenn loolu mooy dundal garabu damir wa hassinil xuluqa zahiran lahum mahan xibaadin batinan wa hummahum bir rifqi wal ihsaani ma siyaana sadrin wa qasdil xayri wal amaana na nga rafetal say jikko ba ku la mas duut la bëgg a bàyyi ànd ak nag sa biir nga téye ko nga ngëbu ci waaye fexeel ba matale mbindeef yépp ci di leen yërëm ak dimbale ak di rafetal ci ñoom te sa xolit nga ñoŋal ko te looy defit na nga ci jublu lu baax te ku ne na am sécurité ci yow na ko wóor ne li muy wax ak li muy jëfanteeg yow lépp lu am sécurité lay jëflanteel boo mbindeef yi buñ juumee ba lor la it bu mu la metti ndax day tax nga gën a jege yàlla Sëñ Tuubaa nee na fa fii asaahumo li rabbika tamil fa tilka ni'matun alayka ya xalil bu fekkee lor gi la mbindeef yi lor ci ngay gën a jénge jëm ci yàlla te kon lor gi la mbindeef yi lor ndeke xéewal la jural ndax lu lay tax a dem ci yàlla rek mooy sa njëriñ ndax Sëñ Tuubaa nee na wa man ala xayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka képp ku la tegtal lu dul yàlla daw ko ta xam ne dalaa bëgg a réeral kon nag yàlla na yàlla def ci ñun dégg ak topp def ci ñun it liñ jàng ci koor gi ñu mën koo tari te dimbale lislaam dimbale jullit ñi te yokk suñu bennoomu ñun jullit ñëpp ni ko yonent bi bëgge wa kullu aamin wa antum bi xeyrin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala